94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal cey yàlla xam naa ne daal voilà nit ñi moom boo xefee dinañ jeex xam naa ne daal ñiy rayaate moom wax dëgg yàlla doy na waar voilà beneen femme ngi nii ñu rayaate ko fële ca forage Baye Laat lañ wax voilà maam Ndiaye lañ ko wax xuma voilà ñoom nag seen i bokk la ci seen biir ñoom nag ci seen biir la quoi ay mbokki neen lañ voilà wax nañ ni ki ko rey dafa xawoon a wéri du xel waaw baax na xam naa ne daal képp koo xam dangaa yor koo xam ne ponkum magam jëmm la nekk ci biiru kër mu leer na leen kii nii dafa yor wéri di xel da ngeen a war a teel a jël seenu matukaay bala muy def jeeya waxuma nag moom ci boppam mu war a nekk ak ay nit ci biir kër gi waru ñuy dem di ko fa bàyyi ko moom wérut voilà léegi nag ngeen dem di ko bàyyi foofu noonu ba xam nga jigéen moom amul doole dèjà voilà luñ doon xëccoo loo xam ne nii wax dëgg fa yàlla fa ñoo ko nettali nit ñi dañuy daal seen gémmañ seen gémmañ voilà lan lañ doon xëccoo voilà tonnekaayu mbalit maanaam yooyu nga xam ne daanaka kon kii xëccoo tonnekaayu mbalit bi nga ko gëstoo ba ci biir sax est-ce que dëgg wér na voilà kooku wérul voilà parce que dafa am yoo xam ne wax dëgg yàlla boo ci mënee rey nit rek wax dëgg fa yàlla voilà xëy na nag ndogalu yàlla waaye dogal daa am lu ko jiitu voilà nañuy bàyyi xel bu baax a baax lu am rek ñu ni dogalub yàlla dëgg la de dogalub yàlla am na de waaye nañuy bàyyi xel bu baax xam ne fi ñu toll ci jamono bi ak wax di yàlla nit ñi moom fi mu toll seen bakkan yi mel ni bakkanu weñ nga xam ne yow kun ci rey yow yaay perte kuñ ci rey rek fi mu toll nii jamono yu ñu toll yow yaay perte voilà parce que nit ñi danañ wax nëppal wax fii jaar fii jëmale fële voilà ba mbir mi voilà du mujj fenn après léegi kooku mën naa xëyaat génnaat nekkaat ci société bi aywa maari day tali mën naa def beneen jëyee sax moo tax wax dëgg yàlla daal vraiment yàlla daal kenn ëpp ko yërmande ci jaam ñi lam wax daal loolu faw rek mu am maanaam foo reyee nit ñu rey la loolu mooy solution bi parce que wax dëgg fa yàlla vraiment man bu yàggu rek maa ngi wax ci loolu ci cas yi nga xam ne dafay am lu baree bari ci Sénégal voilà rey gi bari na ñi koy def voilà lan la voilà dañ koy def ba pare ñu ne voilà ànd xelam wala ñu ne dafa drogué woon wala ñu ne voilà dafa tuxoon maanaam yooyu ci la ñu ne parce que loolu lañ koy layale voilà yàlla nag moo xam waaye en tout cas daal wax dëgg yàlla war nañ ci jël ay matukaay bu baax a baax a baax a baax bakkanu nit ñi duñu ay weñ voilà du nag bakkanu weñ voilà du bakkanu bàyyi ma nit la nit dafa foor voilà léegi nag voilà mu ngi noonu en tout cas daal fële la amee ci forage Baye Laat lañ wax voilà ki ñu rey maam Ndiaye la tudd voilà ki ko rey ci kër gi la voilà rakk jëkkëram la ab goroom la voilà kon mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla am na voilà xam naa ne nag famille bi moom dafa mel ni bëgguñ ñu ciy wax di ci jëmale mais nag lu am